Modou gis nga mbër boo nekkee mbër da ngay xam ne mbër nga gis nga li ko dal nii li ko dal nii ñaanalu ma ko yàlla mais li ko dal nii yow leer na la leer yàlla moo ma dal sama diggante maa guy gi te Modou damaa bëre man xeer bi ñu ma dóor xeeru stade lañ ma dóor xeer bu am béton dañ ma ko dóor sama boppu toj gis nga saa yu man dégg nga ñëwee guy gi su ma ko dogee sama bopp sama bopp bi mooy jam te teewul dama bëree ak sama jom ak sama jàmbaar ba mu jeex dégg nga mais imaginer koo xamee man xaw ma gaañoom yaa ngi dégg nan la demee yaa ngi dégg neexuma ndax su ma sañoon du gaañoo fu dul sama loxo man maa ko bëggoon a gaañ man sama jëm bopp waaw ma bëggoon mu ñam sama diisaay càmmoñ. nii ñëpp dañ doon xaar nga bëre parce que Siteu nit ñi dañ la doon xaar ñu ngi doon laajte fu Siteu nekk tey boo ñëwee mu demee nii te li ma la doon wax rek ci ndaw ba léegi. li nga doon xaaree gis nga si man gis nga ko ci man wala gisoo. gis nañu liñ doon xaar ci yow yëpp. waaw kon jeex na Papa Sow nag loolu la gis moo tax mu yàq làmb ji mais di koy wax ne man dama ko mere yéene wu ma ko woon deretam sottee ko fu dul sama càmmoñ. ok da nga bëggoon buy mu gaañoo ci biir géew. waaw ci seen diggante yee waaw ndax parce que man ñëwuma woon pour bëre Papa Sow. dama ñëwoon pour cons ko. wallaahi. waaw. da nga ñëwoon pour bëre combat. dama koy cons. mais dama lay man li may ñaan yàlla xam nga lan laay ñaan yàlla. mooy samay supporter. man maa ngi leen di ñaanal yàlla fay leen seen xol. parce que ñoom xeebu ma leen. gis nga sama xarit yi may àndal. waaw seeni fukki dërëm ak seeni ñaar fukk moo ma indi fi ma nekk. waaw ndeysaan. dégg nga. démb ñoo ma jàppale ñoom laa doon àndal ma nekk xale bu ndaw ba tey ñoom laay àndal xanaa dee rek moo may tàggale ak ñoom. bàyyi woo ci kenn. waaye yow xanaa ma dee. mënu ma bàyyi. man xooluma lu neex ak lu neexu sama kaw. léegi décision bi nga xamante ne arbitre bi jël na ko. waaw. combat sans verdict. yow loolu lu ci sa xalaat. d'accord ma ci. lu ñu waroon def. dañ ma waroon a jox sama victoire. te bëri woo. parce que sama contrat rempli naa ko. est-ce que Modou dëgg neexul. est-ce que yow d'accord nga ci combat bi dëgg kan man Papa Sow man may xool leneen li nekk sama kanam. d'accord ci bëri waaye Papa Sow ma xanaa da ngeen bëgg ma tàggee ko ma ray ko. Modou man da xamal la laay xamal man Modou dama mer de waaw yow jëri ngoonee sama. kontaan naa ci moom.